أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. حسبي الله الذي لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. إن ولي الله وصلى الله تعالى على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وقديمه وسلم تسليما. من أرخ وليا فكأنما أحياه عند ذكر الصالحين تنزل الرحمات. وكلا نقص عليك من أنباء الرسل ما نثبت به فؤادك فاقصص القصص لعلهم يتفكرون. خيركم من إذا رؤوا ذكر الله. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. mbokk yi noo ngi leen nuyu yéen ñëpp yéen siyaar tey sant tey jégalu bu loolu wee ñu fas yéene ñëw dikk ngir indi tuuti ak leeral ak tënk jas def ci jaar dunduk sëriñ Abdul Xaadir radiyallahu taala anhu sëriñ bi ngir mel ne mbokk ma ko noonu sàkku ak bisu fàttaliku gën a jamonoom di dellusi woon ngi jublu si ñaan suñu borom mu nangu ñu fi andi te jëriñ na ci def ko muy doon lu koy bégloo moom tam ciy gërëm moom suñu borom ak Cheikh Abdul Xaadir barkeem amin. Sëriñ Abdul Xaadir ni nga ko xam ne rek ci tënk bu gàtt rek moom leer na waajuram mu góor jurut xam ne mooy sëñ bi sëñ Tuubaa Cheikh Ahmadul Xadim jurut xam ne moom waajuram mu jigéen mooy soxna Aminatu Buso mi nga xam ne doomi sëñ Buso bi la si Mouhamadou Buso mooy sëñ Buso bi mi nga xam ne moo waajuru sëriñ bi soxna Jaara ñoo bokk lépp kon bokkum sëriñ bi la. soxna Amina Buso moom itam ku ràññiku woon la te am tawfeex lool ci waa kër sëñ bi ndax ay atam bariwutoon waaye nag pastéefam ak taxawaayam foofu taxaw na mu ràññi ko ba ñan bokkaloon nekk ca kër ga am na ci ñoo ko mag ay fuuf waaye mujjoon nañu ko bàyyi xel lool ba sëñ bi am nañu waxoon ne daanaka yéen seen waajur la ci yéen seen ndey la ngir mbirum doxalin mu mos a doxalin wax nañu bari dañ ko caa mujj di roy mu tax sëñ bi neen nag kon daanaka yéen sëñ bi wax lool ba am ci ñoo xam ne ci waa kër waa Barsàq ñu si bi dëkk ko woon nday aminte lañ ko daan woowee ngir te loolu lépp di wane taxawaayam ak pastéefam di ko amoon jagale ci sëñ bi am na fu muy wax sax di wax ci ñooñu ma dëkk woon di tudd ko de ñaanal boo xam ne moom bokk na ci ñoom jot tudd ñu am tawfeex suñu tudd leen ci bayit yi kon moom mooy waajuram bu jigéen moom nag moom la am ak sëñ bi soxna may Maymunatul Kubra la jëkk am ak sëñ bi ak soxna Xadija ak sëñ Abdul Xaadir ñett ñooyu. sëñ Abdul Xaadir mi ngi gane jamono guddik àjjuma tolloo ñetti fan ci tamxarit ci atum jal sasin muy junni ak ñett téeméer ak fanweer ak yett bisi ni ñëwee njëram daal ba ca atu ñetteel ma daanaka ati tubaab yi di tolloog du so rek 1300 ak yi 1914 du sor yooyu am ñu indi taarixu tubaab bi. Daaru Alimul Xabiir muy fi ñuy wax ndaam ci la gane jamono itam fa la feeñee fekk sëñ baa ngi njëreem sëñ bi woo mbokkam mu baax ma nga xam ne mooy loxoom day jorom di Seydi Ibrahim moom Cerno radiyallahu anhu digal ko mu jógee njëreem dem ndaam ngir joxe ko tur wax ko ci waxam ji suñu jooju ñu nettali ne ko diggante bi nga koy joxu tur ba nga wàññi ko fa la fa gis texe wala ko la fa gis ñu jéggal ko bokk ko la fa gis ñu jéggal ko. ki nga ko tuddee nag Abdul Qadir rek tuddee waaye nag dañoo li gën a wér mel ne rek am nañ ci wute waaye mel li gën a wér rek mooy Cheikh Abdul Qadir al Jeylaani mel ne moom lañ gën a dëgëral ne moom la ko sëñ bi tudde muy wàlli yu mag kuñ daan dàkkanteel sultaan awliya du ko bari tawfeex maanaam ak di borom bi daay bu rëy suñu borom yaakaar kii defal tawfeex loolu te yaatal ko ci nguur gi mooy ko tudda moom la ko sëñ bi tudde mooy ma nekkoon Baxdaad al Jeylaani mooy borom tarixatu xaadiriya boobu mooy ko waxoon ne xadamaa ya xeesa la raqwati kulli wali lillah sama ñaar tànk yi teg naa ko ci doq bépp wali bu nekk ci kaw suuf te am benn wali bu ko doon xaw a mel li si sàkk mu rekki ñu rekkeek wilaayatam kon doy ma war la moom la sëñ bi tudde
bi mu demee ba toll ci waxtu dal nañu sëñ bi daa yónnee daa wax sëñ daam ne ko nañ ko andi ci njaareem te nag buñ koy andi muy jugee ndaam ba muy agsi bu mu dox ci jant naan dañ daan def jant soye ñu dox balay jant fenk ñu dallu naa daal guddi yooyu to ba ñu ñëwee njaareem bu ñëwee njaareem sëñ bi téye na ko ab diir daa koy dalal sëñ bi ko dalal boppam nee ñu téye ko ab diir ko sëñ daam boole mooy ko ñu wax sëñ Muxtaar So ak neen la ko booraloon ndaam sëñ bi téye ko ab diir dalal ko téye ko ab diir jox ko ay yére boppam barkelu doo ko yebalaat mu dem ndaam ngir jàng ba mu nekkee ndaam jàng la fa nag waaye taxul mu àggalee fa gannaaw ba ko suñu mbàkk mos a génn indi ko Gédé boole ko ku ñuy wax si Ibrahima Njaay mais ni ma yoo juru si Njaay Gédé moo ko mottali alxuraanam ba mu jàng ba mokkal alxuraan bi kaamil xereñe ko lool ci njàngi ni alxuraan yooyu xiraa ak tajwiid bi ak yëpp jëbbinu kaamil jëbba ko suñu mbàkk Buso tàmbalee itam jàngu xam-xam ba suñu mbàkk Buso jàng ko lu bari ci xam-xam mel na itam sëñ Asan Buso doomam jàngal na ko moom it dem na itam ab diggante ci sëñ Muhammad Dem ci mu mag moom la nekkoon njaareem jàng xam ne ci wàllu siira jàng na ko moom doon ko kon loolu mooy jaar-jaaram ci wàllu njàngam ñu jàngee ba toll ci waxtu samp kër itam sëñ Mouhamadou Moustapha moo ko jox ndigal mu dem ca ci Gédé foofu la njëkk am kër ci Gédé gu ndaw kooku wala gaa gi ci Gédé gu ma nga ne xawoon naa foofu jox Gédé gu suñu Omar nawet yooyu këram ne woon sëñ Mouhamadou Moustapha itam utooloon na ko suuf mooy ay yoo xam ne too amoon ay tool yi ngay fay am bustaan bustaan moom aarifin la ko tudd woon nañ ne sanc ne dem lépp ñuy wax Baxdaad googu ci wetu Gédé loolu mooy ab kiyam ci wàllu jaar-jaaram ci wàllu njàngam ak yooyu kon loolu mooy ci tënk bu gàtt loolu mooy jaar-jaaram ci wàllu njàngam ak yooyu gannaaw ma nag lu mu jàngee ma noppi ne la topp mooy jëfe li mu jàng moom nag daal tànn yoon wa nga xam ne rek moom la sëriñ bi tànn moom ci la tànn muy jaamu yàlla teg ko ci sunna te jëf ju néew ju tegu ci sunna li ëpp doole gën a bari lool jëf ju bare bari ju tegu ci sunna sëñ bi waxoon ca yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam ca miir ya ni allah faddalahu qidman wa qaddamahu da'ban wa aqraman an nahjihi xanada mu ko waxoon ci lillahi rabbil lasi xasida lillahi rabbil lasi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam suñu loolu moo ko jiital ca bu yàgg def ko mu gën ñu jëf te képp koo xam ne wàcc na fi yoonam wi rek dana des ginnaaw bu doon dox itam day yeex ba ña tegu ci yoon wa dañ koy raw ak li ma waxoon ne wala takun mufaritan aw mufrita bal istaqim fi sunnatin wa aqsita bul ëppal bul yeesal na nga sax ci sunna rek ak li ma waxoon wa axbaru wala boog wa axbaru bi anna listiqaama nihayatu salaahi wal karama wax nañ ne kat karaama gi wàllu yi gën a jàppe karaama ak mbaax itam fam nga yemukaayam mooy sax ci sunna rek sax ci njub kon yoon woo tànn muy sax ci sunna ak sàmmonteeg sarixa ci lépp lu muy def te suñ bi neen woon wala takun muntabida shariha fa nabduha ila rada dariha sarixa moom bu ko sànni bu ko bàyyi ndax bàyyi sarixa day alak nit ñaaru yi nag mooy ñaari laxam yi boole woon itam te ki mu nekkaloon di sëriñ Mbàkke Buso mi nga xam ne mooy ñu jaayam tam jàng bu bari xam-xam itam loolu yoon woo la ne woon muy ci la nekk nag sax ci di jaamu yàlla ci koo xam ne doo ko teg ci sariha ju mat sëkk xaq joo xam ne sarihatul mutahhara ak xaqatul munawwara ak sàmmanteeg sunna ci mboolem ay yëngutoom ni ko sëriñ bi taamoo woon mu la lenn ci ay melokaanam nag yi nga xam ne mooy meloom yi nga xam ne moom la gën a siiwee waaw ak sëñ moom ñoom ñëpp rek ñoo bokk ci seen melokaan woowu ndax la sëñ kenn koo ci waxtaanal rek wala koo ci wax rek day mel ka ci des la ndax ne suñ waxoon rek ñoom ñëpp rek ñaanu sëñ bi gën a dëpp ñoom ñëpp ñaanu sëñ bi daa daje ci ñoom mooy mun naa la yow ala awlaadi bil hilmi wal amali wal ishaadi na nga taw yàlla nga ma tawfeexal yow sama borom man ak sama njaboot ci yett yi muy xam-xam ak jëfe ak texeele maa texeel nit yooyu moom ñoom ñëpp ku ci ne rek yett yooyu daa daje ci yow koo ci waxtaane rek ku ci ne ci ñoom itam makaarimul axlaaq daa tëju ci ñoom waaye nag kenn ko nekk rek
dana am yenn yu ràññee ko yoo xam ne rek ci lañ koy xàmme waaye mboolem li xeeti mbaax ñu ñëpp ko dajale waaye nag teewul na mbir yee faaw am leen ràññee bañ mën leen a xàmmee rek da borom bur na woon wal wardu yam tamtaasu bis siimaani salami ko moo waxoon ay melokaanam nag ci jikkoom yi ci gën a ràññee ko bokk na ci wéetal yàlla tawxiid nga ne moom ngëm yàlla gu wér-wér goo xam ne moom bokk na ci melokaan yi mi gën a kii maanaam dara luy xaw a nuru luy jege bokkaale du ko nangu ko def muy feeñ ci waxam sama borom wala suñ borom nangam bu feeñ ne sax bu soobee diw bu soobee suñ tubaab yi mën a déedéet ne bu soobee yàlla insha allah mu siiwal ci wàllu tawxiid moom siiwee na ko lool waaye nag topp sunna gi dem moom bokk na ci melokaana yi nga xam ne sunni yu nga daa koy melal sax faaw mënu ko ñàkk wax ci léppam nag topp sunna moom bala ko kenn mën a xam mu gën a leer sax mooy ku jàngat siira bu baax a baax a baax morp yi nag jàngat ak dundam lépp rek nga gis yu sew a sew yi nga def yoo xam ne sax day jéggi dayoo ci lépp nag ci tooginam donc jublu xibla gi baat yi am solo bi wax ci am solo boobu baam ko ñetti yoon geeg sàmmonteeg julli kay waxtu nga xam ne bu waxtaan bi sori bu nodd jibee rek mu mel ne ko xamatul kenn ba keroog mu julli ba noppi loolu yëpp ci melokaan yoo xam ne soxna Aysa waxoon ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam noonu la meloon mu jël ko ci jotaay bi tam nga xam ne bi toogi ni muy xoole kaana jullu nasaraatihi almulaaxasaat ñaan daanaka lépp ci xoolam mooy day def nii rek fenetee ka xool nii waaye du xool muy xool jàkk nii nit du bari loolu yëpp booy xool ci melokaanam ba ci image di ko ci seetlu ak léeg-léeg mu xool ci kaw melokaan yu bari daal sunna moom ci léppam la ko joxoon ci jikkoom ci waxam ci doxalinam ci léppam ba loolu léppam loo jàngat rek gis sa sunna su leer nañ ñi te daan nga talee ci lépp lu muy def bokkoon na ci melokaanam yi mu gën a ràññi ko woon ci jikkoom itam mooy toroxlu wàcce boppam ba nga ne sax buy bind dana gis muy def alxabaydu daay njaam su doyati si Abdul Xaadir Mbàkke daana xafat loo xam waa yàlla ko suñu borom jéggal loolu di wane toroxlu te noonu la ko daan dundool ci ñim nekkal ci ku amal xew mu dem ca ak ci doxale yi ma diggante ba ñi jokk ci moom yëpp sax ku ci ne dana yëg ne sëñ bi wàcc na ci moom ba ci wet dana yëg ne sëñ bi jox na ko lim doon ci moom te itam du jox mel mbiram te itam safoo na ko loolu moom mboolem ko ñu nekkoon ci moom ñëpp ku ñu ne xam ko toroxlu moom mooy melokaanam mi ràññ ko woon na ko lool te fes ci boo ko jikkoo ngi ràññ ko woon lool itam te fes ci te leer naa ñi itam muy ak dëggu maanaam kaw geeg biir yi moom ñoo nuroo du wane lu newut ci moom ak itam leer muy set li ñuy wax as-saraaxa nga ne moom lu ci ne rek na mu nekk ci moom la daanaka noonu la koy wax rek bokk na ci melokaan yi mi gën a ràññ ko itam te siiwee ko lool mooy tabe goo xam ne amut xaaj ak seen tabe ci bokk yi tabe ci dëkkandoo yi tabe ci jàmbur yi te yàlla rek tax nag joxe ko mu yàlla rek tax muy joxe bokk na ci jikko yi mu gën a ràññ ko itam jokk mbokk moom ci diggam ak mbokk yi boppam yi bokkal sëriñ bi moom daanaka dangay doo mën xaw wax sax ne kenn la gën a jaxasool ngirub ñëppam ñëpp rek noonu la ñu bokkal ci wàllu ay doom nijaayam ak wàllu kër waajur mu jigéen tam noonu ñëpp la safa woon di jokk mbokk ci ñoom jokk mbokk moom ni ci meloon daanaka ci xam koog teqantal koog dana àgg sax ba ci ñeen ñoo xam ne sax xëy na am ñu ko gën a bokk ñoom sax waaye daanaka na may demee ca ñooñu sax ñi gën a bokk ak moom ci duñ ko demee ci ñoom loolu lépp rek doone ak jokk mbokkam ak jotalam ci wàllu googu ngir yittewoo gu ko yittewoo woon moom bokk na ci jikko yi mu gën a ràññee ko moom it bokk na jikko yi mu gën a ràññee ko nag moom it ba tey gërëmu dogal lu suñ borom dogal rek mu neex ko nee na woon waxoon na ne ba mu amee fanweer rek nangam rek lu suñ borom dogal neex na ko wala njëkk mu ko am lu suñ borom dogal suñ borom moom daanaka fu nit wàccee liggéey itam du soppi dara ci doxalin da ci daal di dégg suñ borom dogal rek mu dëppoo bànneexam loolu ci ñi ràññi ko woon loolu la ci ko topp taarixam dañ ci bañ a guddal ngir sàmmanteeg tënk ki waaye bu ci ne rek mën na ci guddal indi ci misaal yu bëree bëri waaye bëri ñu bëri dégg nañ ko bokk ni melokaan yi mi gën a ràññi ko itam xol bu laab te set salamatu sadr nga du ëmbal kenn mbañeel nga ne mënoo wax kenn
boo ko ne am taw fee xam du ñëw na fi ba jóge fi adim fi def fi daanaka diggam ak diw muy mën a nekk de déedéet ci lu jarul yoon déedéet ñëpp rek li mu ëmbal kenn la ëmbal ñëpp rek daanaka am noonu nit moom lu ñàkk noonu ngir waa ku baax ko ne ku baax mën laa jàpp noonu waaye moom moo amut noonu bu mu jàppal kenn moom ci biir jullit ñi ñëpp rek la yéen a yiw ëmbal leen lu baax lu set ricc loolu moom ci lim gën a ràññi ko woon loolu la ba moo tax daanaka sax rek fo ci ne rek am na fa loo xam ne loolu rek moo ko may boo ko yi melokaan yi ràññi ko woon itam yittewoo mbirum jullit ñi ñëpp rek mbirum jullit lépp lu xew ci mbiru jullit ñi rek ñi faatu mu leen di ñaanal di ñi dund ak ñi faatu ñëpp xawat ñi faatu fu mu dem fu ne te loolu daan ci roy sëñ bi mooy ci fu mu dem fu ne rek njëkk ci armeel yaag di ñaanal koy làq ya ak yëpp yittewu mbiru jullit ci anam gën a rek jéem ñaanal rek yu xew fenn mu joxe ci ñaanal loolu moom ci melokaanam moom bokkoon na ci melokaan ñu ràññi ko woon lool bokkoon na ci melokaan yi ñu ràññi ko woon itam nag positif ci sëriñ bi ci fonk ko ci feeñ jox xeeñ ay jeextam ndax nag moom daa doxe topp sunna gu teg ko ci njàngaleem sëriñ bi topp sunna gu wax daa teg ko ci njàngaleem sëriñ bi ni suñ waxoon ilallahi bil qur'ani wa sunnati allati hadatni saraftu kulla wal qalbu qashu lépp rek dama ko wëlbati mu jëme ko ci alquran sunna moom nag ci jaar yi noonu ci la jaaraan nag aw ko ci biir ni sëñ bi gisee am lu ci nekk dana ci natt la wàlle itam gisunu sëriñ bi amoon na pasteef lool ci moom itam nag doontul ab daanukat waaye nag borom pasteef ñu bari dañuy jaawa daanukat moom xaal la mooy li wax ma ci soob rek xaal la buy dikkal nit ki ak gis bu waaye nag pasteef nag moom nit mën naa bañ a doon daanukat ba sax fekk ci pasteef ci pas-pas moo ëpp sax ku doonu daanukat pas-pas Cheikh Abdou Khadir nag ci misaal doy na sax misaal ci loolu fonk sëñ bi lool maanaam ci doxalinam ci jokk mboolem ba ci ñi sës ci bokk nañ maanaam ñi gën sës ñi ci gën a fës ci fonkam sëriñ bi mboolem ñi nga xam ne ay mbokk sëriñ bi lañ ci diggante fi Mor Anta Sali muy waajuram ak maam Balla Aysa mi maamam maam Maharam mi maamaatam maam Astawaalo mi maamam mi jur soxna Jaara mi waajuram ku ci ne rek bërëb ba mu nekk at mu nekk am na lu nosoon ñoonu ku ci ne daan dem ba ci bërëb sa bërëb ba nga nekk siyaar la loolu daanaka daw ko jëlal te loolu jokk mbokku sëriñ bi ak cofeelu mu am ci moom bokk na ci li ko wane boo dem fu mu dem itam fu ñu ne fii sàngam sëñ bi jaaroon na fi wala fii sëñ bi juddi woon na fi yëpp da daan topp di ko dekkaraat ak di fa barkeelu muy feeñ itam ci biir waxam ci bergum ber sëñ bi ak fonk mu ko fonkoon di feeñ ci biir waxam saa su ne am na ku ne ko mas ne mas naa man maa lay seeral ne sëñ bi de sant naa ko lool sëñ Tuubaa mu ne ko koo gën a sant de dalaa gën a gore waaye ku ne defal na lu tax war ko sant waaye ñu ñëwoon ñoo xam dañ ko doon seeral ne dañ ko doon ñu fi dëkku la dëkk ci yenn réew Afrique yi ñu doon fiy gan nag ka leen indi woon ci moom nag di ko leeral na ko ñii dañuy dégg wéri sëñ bi mu neex leen lool ñu am ci moom bëgg ñu moo tax ñu ñëw fii mun laa ko war nañu sant sëñ bi di ko suñ borom def mu ba sopp ko war ngaa sant ak yenn yu bare bari misaal lu gàtt rek ci wane ak fonkam sëriñ bi ko pastifam daanaka itam daaw ko jëlal ajuma gu nekk daan dem ca barab ba siyaare ji ko donc pastifam fonk sëñ moom fonk takk wees na ko bokk na ci ak ay melokaanam itam yi nga xam ne mes jikkoom yi mu gën a ràññi ko itam muy laabire ci lépp rek addina an nasiha ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon laabire ci lépp nga ne ci jotaayam ci waxtaanam ko def lu noonu ci jotaay bi daanaka ko xàjjale ci saasa te bala xàjjee ba wan la yoon rek jeex na laabire ci njëriñ nit ñi ko am tawat mu ñëwee mu def ci la man bu dee ci lu alal di laaj mu def ko bu dee ñaan mu ñaan te suñu borom daan wuyu ak ñaanam lool mu ràññi ko woon ci loolu ba nga xam ne ñaanam daanaka moo ko bal ñooyam laabire moom bokkoon na ci anamam gi ci jikko yi gën a fes ci moom te gën a ràññi ko ci moom kon ngir mbokk mi daal laajoon rek ak tënk kon ngir daal muy gën a gudd rek dañ ci loolu daal mooy ay ab tënk bu gàtt la rek ci jaar seen lu xaar ci tënk ak i yenn ci jikkoom yi gën a ràññi ko incha allah bi sa fas yéen lañ ci bind loolu ñu ko defoon ci sëriñ Souhaïbou radiyallahu anhu ngir njëriñ li gën a yaatu ci wolof bu soob yàlla incha allah yàlla suñ borom nangu lii te jëriñ ñu ci te gërëm loo ko ci moom it mu gërëm ñu làq ci mbégam ak ngërëm muy sax ba faaw ci barkeem allahumma amin wa aleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuh